al isnul xaas nag mooy ndigal loo xam ne lu particulier maanaam lu ñu jagleel ñenn nit la ndigal loolu nam demee jëmm joo xam ne dafay aarif billahi benn Seydina Xadri jox ko tur wala malaayika jox ko tur wala mu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént mu jox ko tur wala mu gis ko jahran mu jox ko tur ci lu dul gént wala kenn koo xam ne kenn ci ñooñu moo la jox tur wi sàkkal la lim boo ca yem muy nga di ko sikkar sax ca saxoo ko muy fóot sa xol ba nga àgg ci yàlla waaye ŋàññi nañu tur yàlla woo xam ne da nga koy tudd ngir yokk wërsëg wala ngir am alal wala ngir am teraanga da ngay tudd yàlla namm ci jëmmi yàlla rek boo ci nëmmee jëmmi yàlla rek am na àgguwaay boo xam ne boo ca àggee suñu borom notal la mbindee fii ñuy faj sa aajo wala mu yokk sa wërsëg wala mu barkeel sa lépp wala mu faj sa aajo al ismul xaas boobu nag day jóge ci aarif billahi mooy kan mooy ñi ma waxoon ki nga xam ne ndax malaayika yi am na ci nit ñi ñoo xam ne malaaka moo leen di tarqiye leen ba àggale leen ci yàlla am ñoo xam ne Seydina Xadr moo leen di feeñu tarbiye leen am na ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam wala kenn ci ñeenti saxaaba yi bu fekkee nag benn aarif wala kenn si ñooñu ma tuddoon moo la jox tur wala koo xam ne ñoo ko jox kooka ba kooka joxaat keneen di ko jokkalante ba mu agsi ci yow ñu jox la ko jox la charte yi jox la lim ba wax la waxtu wi nga di ko def te bàyyi woo ko insha allah da nga àgg ci yàlla ndax tur woo xam ne al ismul xaas lañ la ko joxe ak wu mu ci mën a doon day fóot xolu nit ki ba mu gis yonent sallallahu alayhi wasallam ñi weddi naan kenn mënu la gis yonent sallallahu alayhi wasallam ñoom day xam nañ ne ñoom gisuñu ko kon te xamuñu it ku ko gis waaye bu ma génnoon jaar fii daje bukki wala gaynde bu ma ñëwee bu ma nee daje naag gaynde wala daje naag bukki man da dama wóor man ñi nga xam ne doyloo nañ ma ba xalaat nañ ne lu ma wax dëgg la ñoom daañu ko gëm ñi ci des duñ ko gëm buñ ne maa wan ma bukki ba dem na ma leen koy wane ñu mel ne rek ki mos suukar si kii moom mosoo gis suukar mosu koo dégg nga mos suukar xam ni mu neexe mu ne la wax man mu neexe noo koy wax doo ko mën a misaal mukk ak yëg lay doon loo xam ne da nga ko yëg ci sa xol moom mënuloo yëgloo nit ki loola te jaarul fa nga jaar ba àgg fa nga àgg al ismul xaas nag day fóot xol nit ki ba nga xam ne benn xalaat bu jëmul ci yàlla wala bu jëmul ci luy defar wala bu jëmul ci dimbali wala xettali wala yàqu lu defar du dugg ci xolam ci istidaad boobu ngay mën a gisee sallallahu taala alayhi wa sallam nga gis malaayika yi moo gën a yomb nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon nii ngeen di mel bu ngeen toogee fi man may waare ngeen di ma déglu bu ngeen doon mën a wéyee noonu maanaam fa seen xol ak seenu bi yëg ni muy mel ci bu ngeen toogee sama wet ni may waxee ngeen di ko dégloo noonu ngeen sax ci noonu melo muy seenu melo da ngeen di nuyoog malaayika yi saxaaba yi ñu ci bari def nañ ko